Mais Farba Ngom est à Matam nga ñëw ba Agnam ce sera ton dernier mandat waay waay Ousmane doo yàlla waay Ousmane doo yàlla waay Ousmane doo yenent bi waay Ousmane doo yenent bi man même si je dois su ma waree dem dugg kaso ce sera dignement que je le ferai mais pas ragal dalu ginnaaw te tamit tout est politique tout est politique mais yow mi gérer état